le 15 juin 2025 ci arène nationale Mame Cheikh Lamb production moo ñu fi woo diggante Fils de BM ak Djiné bu Ndaw Fils de BM moo ñu wan ginnaaw loolu Djiné bu Ndaw lañu jàkkaar lool arbitre bi wax na ñaari mbër yi arbitre baa ngi laaj fii nii kon si biir woon ñu moom lañuy xaar mu toog arbitre laaj na ñetti seen yi ñu ne pare nañ mu laaj Djiné bu Ndaw mu ne pare na mu laaj Fils de BM mu ne pare na arbitre bi na Fils de BM Djiné bu Ndaw ñaari mbër yi ñoo ngi lewatoo Fils de BM a ngi dox ci kaw ak Djiné bu Ndaw ñaari mbër yi ñoo nga ja Fils de BM door na ko arrêté na combat bi laa ilaaha illallaah Djiné bu Ndaw day dem ànd wala lan la lan moo xew Fils de BM waay Fils de BM waay Djiné bu Ndaw arbitre bi waat na ñaari mbër yi ñoo ngay lewaat ko joxawet lan mooy xew Fils de BM Djiné bu Ndaw ñaari mbër yi ñoo ngi xeex Fils de BM door na Fils de BM door na Djiné fayu Fils de BM a ngay door Fils de BM Djiné bu Ndaw Fils de BM door na ko kuubu daal laa ilaaha illallaah Fils de BM Djiné bu Ndaw ñaari mbër yaa ngi xeex combat bi mbaa du am door mu daanu mbaa door mu daanu du fi am Fils de BM Djiné bu Ndaw Fils de BM cadré na ko sës ko ci saako yi Djiné yooru na ñëw jàpp si Fils de BM Djiné bu Ndaw ñoom ñaar jàppante nañu luy xew Fils de BM Djiné bu Ndaw ñaari mbër yi jàppante nañu luy xew Djiné jàpp na Fils de BM jàpp na Fils de BM Djiné bu Ndaw Fallou Sarr boo féetee sa mbër maa ngay bëre Fallou Sarr boo féetee sa mbër maa ngay bëre arrêté na combat bi lu xew Djiné bu Ndaw daa yàbbi protestant bi Fils de BM force baa ngay wax ak moom bu ñu ko toogal Djiné bu Ndaw ak Fils de BM damay doog a wet dem ci saako ya Fils de BM Djiné bu Ndaw Fils de BM ngay takkaat sa koor ga doon na ko laa ilaaha illallaah lakk ji fii laa dool di ko dégg Fils de BM Djiné bu Ndaw Djiné jël na ko Djiné jël na ko Fils de BM bañ Fils de BM a koy door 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 Djiné jël na ko Djiné yor na jàppante laa ilaaha illallaah xale yi ñoo ngi amateur yi lu neex xale yi bëri nañu xeex nañu ay waay la ma ngi nii waay Fils de BM Djiné bu Ndaw ñoom ñaar jàppante nañu Fils de BM Djiné bu Ndaw Fallou Sarr boo féetee sa mbër maa ngay bëre
Ndakaaru boo féete sa doomu baay baa ngay bëre laa ilaaha illallah Fils de Bem Djiné bu ndaw Djiné ngay wàcc ci suuf di ko jël Fils de Bem Djiné bu ndaw war na ko nomba Djiné bu ndaw war na ko nomba Djiné bu ndaw war na nomba Fils de Bem Djiné bu ndaw am na penalty dafa war nomba Djiné bu ndaw war na nomba Fils de Bem Djiné bu ndaw war na nomba Fils de Bem dañ koy door Djiné bu ndaw war na ko nomba di ko door Djiné bu ndaw war na ko nomba Fils de Bem rek la def laa ilaaha illallah waa ilaaha illallah Fils de Bem lii lan la Fils de Bem lii lan la Fils de Bem lii lan la laa ilaaha illallah xale bi mooy mbër kii mooy daanaan Fils de Bem est champion ay waay lii lan la Fils de Bem laa ilaaha illallah Fils de Bem mbokk yi moo ngi noonu ñaari mbër yi dellu si waat nañ ci digg géew bi Djiné bu ndaw moo demoon ardo arbitre bi la waat na combat bi Fils de Bem Djiné bu ndaw arbitre bi la waat na combat bi Fils de Bem Djiné bu ndaw Fils de Bem ma ngi koy agressé di dox ci kawam di xeex ak moom Fils de Bem Djiné bu ndaw ñaari mbër yi ñoo ngay lewaatoo ñamante nañu ba ñëwaat ku ne xam nga li sa morom di saf Fils de Bem Djiné bu ndaw Djiné da ngay xeex da ngay xeex da ngay xeex laa ilaaha illallah maa door mu daanu du am Fils de Bem Djiné maa door mu daanu du am Djiné bu ndaw Fils de Bem Djiné bu ndaw xale yi bëri nañu combat bu metti Fils de Bem Djiné bu ndaw ñaari mbër yaa nga ja Fils de Bem Djiné bu ndaw Djiné faaxaan na ko di ko wër ndomba Fils de Bem Djiné waraan na ko ndomba Djiné waraan na ko ndomba Djiné waraan na ko ndomba